salaamaaleykum. waaw maam lan ngay conseil murid yi. may wax ni yéen ñi nga xam ne yéen xale yi tukki dem ci réew moo musta dem am fa alal joo musta am dellu siwaat fii nga jóge woon ànd ak say moroom te na nga daa àndeek ñoom mooy leen gën a jafe képp koo xam ne kii nag yàlla defal na yow ci sa bopp nga tukki bitim réew yàlla dénk la alal dellu siwaatal sa kër baay ndax kenn ku nekk ba sa baay di samp kër am na ñoo xam ne bu seen pexe juboon sa baay du jur doom ju baax am na ñoo xam ne ba sa yaay di sëy bu seen pexe juboon sa yaay du jur doom ju baax kon soo dee ba yàlla may la teraanga dellu si waatal sa kër baay fa sa ndey nekkan di fa sëy nga def fa teraanga siggal sa ndey siggal sa baay siggal say bopp siggal say dëkkandoo door a def la neen looy mënti def. waaw maam ñun ñi fi nekkoon di jàppale suñu parents yi nag. yéen ñi doomu aadama yi samp ay kër bari na ci ñoo xam ne ñii jamono bii nu nekk ñu ngi tasaare seenu njaboot te yëguñu ko yàlla dénk la ay soxna nga am cay doom yooya am te ñoo xam ne yàlla may na leen sansu tukki ñu dem bitim réew yàlla yekkal leen alal ñu dellu siwaat fii defar la sa kër wala ñu jënd la mbàjj mu yees wala yére jox la tuuti xaalis nga dajale koñ ba ak bokk ya foo dem di gërëm sa doom ja tukki te am na doom yoo xam ne yii ba kaw ko tukkee ñoo fi nekkan ñooy ànd ak yow di dem tool bu sàkket daanu ñoo koy jooyanti néeg bu daanu ñoo koy jooyanti boo ma saa wopp ñoom ngay gis ñoo fi nekkan ba tee ñu yab la soo ma saa yónnee ñoom ngay gis ngeen deetee gërëm nit ñi tukki dee leen ci boole ñu nekkan ak yéen ci kër gi jëkk ndax loolu am na ci solo. macha allah maam.